waa ñu dem boy. lii la. waa boy kii xanaa dafa dof. boy sama ndey dafay muri. taxawal boy taxawal nga wàcc. dawal ndànk yow fii du tëli. Dumbe ma femme. xaw ma Dumbe ma femme xaw ma. ci suuf ba tey maa ngi lay xaar. jox ma dépense bi damay dem marché. Dumbe ma belle retaanal. tey dama kontaan. nijaay man lijjantiwuma sa kontaan de. sama moromu jéeg yëpp dem nañ marché. jox ma dépense bi laa wax. mais Dumbe dépense c'est un petit quelque chose yow tamit. tey dama lay jox dépense ba pare mayaale la fukki junni. waaw jarul ngay tiddee. sama jarbat bu nekk États-Unis moo ma woo léegi nee na dugalal na ma ñeent fukki junni. waa nga ne nag nijaay. waaw moom lay ñëw jëli léegi sax. looy xaar. génnal jël taxi gaaw te dem. taxi fan. taxi ak embouteillage bu bari bi damay tardé. cag lay ñëw jël. xaaral ma ñëw woo booy bu dëkk ci koñ bi. moom léegi moto bu ngand la yor. nijaay cag baa wóor na. bañ na wóor. xaaral ma woo ko. allo my boy. waaye maa la raw fiston. ñëwal sama kër léegi jël si ma. dafa am fu ma bëgg nga yóbbu ma. waa garaawul kon nañ daje ci tali bi. waaw maa ngi génn léegi kay soo bëggee. waa génnal ñu daje fa. Ndumbe xaaral ma ñëw génn waa ci tali bi laay dajeeg booy bi. waa nijaay kon waxa doom cag bi mu daw ndànk mag nga de doo xale. t'inquiète pas Ndumbe booy bi dawal rek lay def mooy Renault ren. mais Père Souloukhou gaawal ñu dem bokk. dafa am yeneen client yu may xaar. waaye booy defal ndànk nag maa la gën a yàqamti de. waa mais mère yow noo mën a bàyyee paa muy jël ay cag-cag ak accident yi ni mu bëree fan yi. mënuma si dara Malick wax naa ba sonn mu ne dafa yàqamti. moom fu mu jëm sax. moom de banque la jëm nee na dañ ko yónnee xaalis. bettu ma woon xaalis moom la ay rabam di bañ a dégg paa bi kenn mënu ko comprendre quoi. waa ñu dem booy. waa booy kii xanaa dafa dof. booy sama ndey dafay muri. taxawal booy taxawal nga wàcc. Père Souloukhou bàyyi ma dawal ci tali lañ nekk. bàyyi ma dawal ci tali lañ nekk. taxawal taxi lay jël. doo taxaw. booy kon yow da nga ma bëgg a sacrifice. wuyaaya. waa booy xanaa da ngaa mandi. waa baax na léegi taxawal egg nañu. yow Père del wax rek soo noppul du ma taxawlee. waa léegi noppi na. booy maa ngi noppi ba pare ngay gën a accéléré. ay waay tey lay dee. hey kiiru allah Souloukhou Ndiaye wa Amadou bi kana allah kiiru jëm amade o wadi maade lii duma ko bàyyee noonu kaara mu daw dem wax Ndumbe moo ko seetaan muy dem di deew maayi waaw kay nag léegi police ñëw na police moo nga ñuy dàqat ji xanaa di nga taxaw nag booy. Malick ana si yaay kaay leen gaaw kaay leen wax leen Malick sa papa Souloukhou moto la dugg muy naaw cak-cak la jël cak-cak. mais pour la yow lu tax nga ñeme kaa fii la jóge xam nañ ne cag-cag la jël. jëlul cak-cak kese de cak-cak avion la jël bii day naaw furun pour avant bii romb na di dem. ba yow police ngeen kaa jël. ay pulo seetal yàlla ci li ngay wax. ak sumu bakkan nag yi nekk dëkk bii laa la waatal de cag-cag bii bu la rombee ak ngelaw li sax yow dangay naaw dali kër ñoom Paalo ana si yaay waal ma si yaay Ndumbe argaay pulo looy def nii doo noppi. waaw kay nag alhamdulilah oto police yi baare nañu yoon bi booy amoo foo jaar da nga ma bëggoon sacrifice léegi taxawal. way sama ndeyooy.
waa Pulo yow sama tur bi ngay yuuxu ci digg mbedd bi pour lan la. hey sa jëkkër la allah Souloukhou Ndiaye. sama jëkkër lu mu defati. benn moto la jël moto bii day naaw comme avion vrrr. moto buy naaw comme avion nag. waaw kay moto avion la. bu la rombee ak ngelaw lii yow mii sax dangay naaw nga dali fële. ay Pulo ragalal yàlla. foo mësee gis moto buy romb nit ñi ñuy naaw. barki àlla ndumbe am na paa boo xam ne moto bii daf ko romb mu naaw dugg ci mayga bii toj nen bii omelette bii defar mu dagg brochette bii. hey policier hey doo leen ñëw wàccee ma. wàccee yow kenn du la wàccee foofu lañ lay bàyyi jaani fekk la fa. hii woy sama ndey monsieur le policier bul def loolu waay ñemew ma jaan. chef jégal ma waay damaa juum rek dootul am. jégal yow li nga def du lu ndaw de jeune homme des voitures de la police topp la signalé la nga ni doo taxaw pendant des heures. barki yàlla teelu ma leen woon gis su ma leen gisoon barki yàlla damay taxaw policier yi suñuy xarit lañ. monsieur le policier booy boobu bul ko déglu de yóbbu ko rëbës tëj ko damm caaba ji sànni ko géej booy bi bandi la bandi international la. monsieur le policier kaay leen wàccee ma waay sonn naa de sama yére bi daf ma xoj aidez-moi s'il vous plaît. hey na ko tuur. way sama ndey ceeli bi yóbbu na ma wayaayooy. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Souloukhou ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Souloukhou bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen